bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa ummati ajmain mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi leen di nuyu rawatina ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi nga xam ne mooy jàng sa diine ci saw làkk. ñu ngi leen ñaan rek ngeen gën a abonné ci seen bi ndax gën a mën a tasaare liggéey bi bu baax a baax incha allahu taala. tey nag ñi ñëw li ñu war a jàng tey mooy lan mooy yàq njàpp. xamoon nañ ci ginnaaw faratay njàpp ak i sunnaam ak i ngëneelam. tey nag ñu war a jàng nag njàpp moom lan moo koy yàq nag boo ko xasee am. mu ne yi yàq njàpp moom mën nga ko séddale si ñetti xaaj da ci gën a bari mën nga ko séddale ñetti xaaj. am na lu ñu tuddee ab toj am toj am na lu ñuy tuddee am toj nga xam ne moom su génnee ci nit ki te wér génne ko ci moom rek kooku dafay yàq njàppam direct. loolu la ñu tuddee ahdaas ci arab kooku day yàq njàpp danañ wax yan ak yan la. waaye am na lu ñu tuddee sabab mooy loo xam ne kenn du wax ne day toj njàpp directement waaye nag mën naa juddoo ci moom toj njàpp mën naa juddoo ci moom loolu la ñu tuddee asbaab. léegi nag am na loo xam ne du sabab du asbaab maanaam nekkul loo xam ne day toj njàpp direct nekkul loo xam ne day sabab toj njàpp ñu koy tuddee li ñu tuddee ak murtad génn ci diine loolu lépp incha allah taala dina ko jàngale ci kanam. léegi nag yi toj njàpp direct moo nekk nii mooy li ñu tuddee am saw tuur ndox bu génnee ci nit ki te wér génne ko ci moom day toj njàppam. wala li ñu tuddee xayta mooy dem ginnaaw kër wala ngelawal wala mas yu wala wadi yu juróom yii mooy yi nga xam day toj njàpp directement te fekkee wér moo génne ci nit ki. ñett yi day génne ci buntu sawukaay bi ñaari génne ci buntu ginnaaw bi ñaari génne ci buntu ginnaaw mooy li ñu tuddee xayta ak li ñu tuddee ngelaw loolu lépp daal bu wér génne ko bu koy wér moo génne ci nit ki daal jàppal ne ko day yàq njàppam. kon loolu la ñu tuddee ahdaas mooy yi toj njàpp direct. waaye am na ñu tuddee sabab moo nekk nii sabab yi bis njëkk mooy nelaw yoo xam dafa diis boo jàppoo ba pare daal di nelaw yu diis jàppal ne sa njàpp mi yàqu na boo yeewoo. nan la ñuy xamee nelaw yu diis mooy nelaw yoo xam ne boo doon nelaw nit mën naa dugg si nit ba génn doo ko yëg wala nga yoroon dara mu wadd jàppal ne ko nelaw yu diis na bu guddee bu gàttee yépp dafay yàq njàpp. nelaw yi du yàq njàpp mooy nelaw yu woyof mooy boo doon nelaw nit bu duggee nga yëg ko boo yoroon dara boo di nga yëg ko kon nelaw yu woyof na kon nelaw yooyu moom du yàq njàpp bu gàttee. su guddee nag ba tey itam du yàq njàpp waaye dañuy sopp ci yow nga jàpp soo paree dañuy sopp ci yow nga jàpp bu fekkee dafa gudd moom nelaw yu woyof yooyu. bokk na ci yi nga xam ne day sabab ñu toj njàpp mooy li ñu tuddee xam nit ki bu jàppoo ba pare daal di ci ginnaaw gi mu xam bu ximali ko kon da jàppwaat su bëgg a julli wala mu bëgg a def loo xam ne balaa koo def njàpp da ci aajowoo njàpp da ci aajowoo njàpp. ak li ñu tuddee mandi loo mën a mandee rek jàppal ne bu fekkee afaa ngay mandi da nga jàpp woon soo ximmalikoo ba ànd ak sa ko da nga war a jàppwaat ak lu bu fekkee maanaam mi nga mandee moo xam dagan na moo xam daganul nag ñu ci bokk yem rek. waaye li ñu tuddee saddu jinniti mooy ak ndof bu fekkee ni ki da koo dal jàppal ne te itam day yàq njàppam bu ximmalikoo. waaye naka noonu tim foon jigéen ba tey itam loolu dafay yàq njàpp moo xam góor gi moo foon jigéen wala jigéen gi foon góor gi xalaa kulli xaal ku mën a doon si ñu ñaar tim teewut dafay yàq njàpp moom foon. léegi nag bu fekkee foonu yërmande li mel ni foonu tàggoo nga xam ne nekkul si gémmañ kon kooku moom du yàq njàpp waaye bu fekkee yërmande moo ko waral waaye bu dee foonu gémmañ moom ñëpp dëppoo nañ ci ne dafay yàq njàpp xalaa kulli xaal. waaye naka noonu tim laal jigéen moo xam góor gi dafa jàpp par laal jigéen wala jigéen gi jàpp par laal ak góor bu fekkee nii ñu koy waxee daje na ci rek day yàq njàpp mooy laal na ko jublu ci bànneex moo xam am na ko ci moo xam amu ko ci dafa yàq njàpp. laal kenn ci ñoom ñaar laal na sa morom jubluwu ci woon bànneex far am ko ci ba tey dafay yàq njàpp. kenn ci ñoom ñaar laal na sa morom jublu woon ci woon bànneex jublu woon ci bànneex am ko ci ba tey njàpp mu yàqu na kon ñetti anam yi bu mu ci mën a doon day yàq njàpp. benn rek moo dul yàq njàpp mooy laal na ko jublu ci bànneex amu ko ci kon kooku moom du yàq njàpp moom xale ko liyaal. waaye naka doon tim muskallaf bu jàppoon ba pare laal sawukaayam ci loxoom mooy li xonq ci loxo yi wala diggante baaraam yi donte ka baaraam la boo xam dafa doolee ko sax ci baaraam yi muy juróom-benn waaye mu ngi yëg ni baaraam yi rek jàppalante ba tey itam loolu dafa yàq njàpp su ko laalee bantu sawukaayam. waaye bu laaloon buntu ginnaawam di yàq njàpp bu laaloon ñaari àndaale itam di yàq njàpp bu laalee bantu sawukaay bi rek moom lay yàq am njàpp moom góor gi xalaa ko li am. naka noonu tim sikki sàkk bi dafay dugg ci xaaj ñetteel ba ñu waxoon sikki sàkk mooy dangaa jàpp ba pare di sikki sàkk ba xam sama njàpp mi toj na wala tojut kon demal jàpp jiwaat bu fekkee ne kooku xelam wér na maanaam loolu da koy dal lu bari ci dundam
mooy sikki sàkk du koy dal lu bari kon saa bu sikki sàkkaa rek na jàpp ne kon jàppam yàqu na mu daal jàpp jiwaat. ba tey itam bokk na si suñu jàpp tamit nit ki duggoon nekkoon ci diine lislaam ba pare daal di ci génn ñi waar ko ba mu dellu ci waat ci biir ba tey itam kooku na jàpp ne jàppam yàqoon na avant muy génn wala ba mu génnee kon la jàppam yàqoon na xala ko li xal loolu mooy xaaj ñetteel bi. léegi nag mu ñëw dolli ci beneen àtte boo xam ne dafay aju woon ci wàllum masi yu comme xamoon nga ci ginnaaw waxoon na la masi yu bokk na si yitu njàpp. masi nag day nekk ndox moo xam ne ndox mu weex lay doon mu yolam moo xam ne bu góor di xalaat jaxasoob jigéen wala muy xool écran yu mel noonu wala ci xeetu mel noonu rek xeetu jaxasoob jigéen am na ndox muy génnee ci sawukaayu góor bu weex loolu mooy masi yu. léegi nag bu génnee ci muskalaf dafa am àtte bu ci aju boo xam ne noonu la ñëwee ci diine yonent bi alayhi salaatu salaam digli ko mooy góor gi dafay raxas bantu sawukaay ba fa mu tàmbalee ba fa mu yem noonu la koy raxasee fépp fu mu tax mu raxas ko naka noonu ci bu koy raxas mu yéene waale raxas ga loolu moo ci gën a siiw xalaa ko leexal waaye nag moom du waral cangaay da koy raxas rek moo tax moom li fa ëpp li mu génne ci góor mooy bu fekkee dafa yëg bànneex bu ndaw xalaa ko leexal moom bokkul ak li ñu tuddee masi yu bokkul ak li ñu tuddee waddi yu moom dafay nekk ndox mu fatt moo xam ne ñaaree li koy génne ci góor mën na génne ci mujjanteelu saw bu fekkee dafa seere wala mu sonn wala ak coono jàpp wala yu demee noonu rek mën na génne ci moom raxas rek lay war fépp mu tax mu raxas ko waaye bu dee masi yi moom dafay war mu raxas bantu zakar ba yéeneel ko tim su koy raxas xale ko li xal kon loolu moo nekkoon sunu bindu tey mu aju woon ci yi nga xam ne dafay yàq njàpp xale ko li xal kon ba beneen jotaay ñi ñaan leen rek ngeen gën a tasaare vidéo yi te itam abonné bu baax a baax ndax liggéey bi mën a tasaaroo wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.